salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com comme nag niñ koy defee saa su ne ci seen biir émission Un Tour chez tey nag dañu am mbégte ak contentement encore une fois dem seeti koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté Sénégal koo xamante ne ni doomu Tiwaawan la koo xamante ne ni tamit jarbaat la ci ki nga xamante ne ni mooy Alioune Mbaye Nder te suñu waxee Alioune Mbaye Nder rek tudd Tiwaawan surtout xel du dem ci kenn ku dul Mbène Diatta Seck Mbène Diatta ñoo leen nuyu. waa chéri maa ngi lay fay di la tatagal di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu waa Mbène family di nuyu sama fans yi nekk Europe di ñaan yàlla ñi ne ci hôpital yi yàlla may leen wér ñi ne ci kaso yi yàlla génne leen fa ñaan yàlla teggul ñu mbas bi dugg ci këru diine yi di nuyu ñëpp. ñu bëggoon xam Mbène Diatta nan lay dundee Covid 19 bi. waaw ni ma koy dundee mooy bi ngeen ñëwee gis ngeen li ngeen fi fekk donc comme que way lu bari wàññeeku na toujours dama koy faral di wax benn pàkk du lay des fois bu nekk ci li dafay laaj nga nekk ci leneen donc yéen bi ngeen ñëwee da ngeen a fekk ma teg sama ay machine donc di ñaw tuddee ko comme j'aime couture voilà di ci fekk sama ay soxla di ci fekk yeneen soxla aussi donc Covid bi sant yàlla rek parce que xañ na suñu borom moo xam li tax mu andi ko ak li tax mu am. di ñaan yàlla teggal ñu ko aussi nu mu gën a gaawe parce que am na ñoo xamante ni amuñu li Mbène am wala mënuñu am li Mbène am donc te ñu bokk métier bi ma leen di masaw waale di ñaan yàlla teggil ñu ko nu mu gën a gaawe Mbène Diatta nag di doomu Tiwaawan di jarbaat ci ki nga xamante ne ni mooy Alioune Mbaye Nder ñu bëggoon xam ban relation nga am ak sa ndijaay. waaw relation bi ma am mooy relation parentale c'est sama ndijaay la moom sama yaay ñoom bokk ndey ak baay aussi ma koy ñaanal yàlla defal ko jàmm voilà. moom moo la dugal ci way bi wala yow yaa jékki-jékki rek am envie dugg ci way. waaw way bi nag dama ko doonu parce que moom day way sama ay rakkam yu jigéen ay magam yu jigéen dañuy way ñii dañuy tëgg sabar kon affaire bi ndono la daal ndono la. fan yee passé ñu seetaan la nag ci benn télé tu disais que ni dañu fi téye woon sa voix ñu bëggoon xam loolu nan nga ko dundee. waxoon naa leen que ni leen parce que am na loo xamante ni soo koy topp di ko wax day monotone ba pare amul sens voilà li war a jàll na fa mu war a jàll leneen lu ñëw dañuy am leneen lu ñu nekk parce que état boobu man génn naa ci ndax maa ngi sant yàlla ndax ki def li muy bëgg a def bu amul li mu bëgg am jarul nga ci topp. damay sant suñu borom rek duma ci wax. non pas nga wax si mais dañuy wax juste rek nan nga ko dundee woon en fait. pas nga wax ni mu la dalee. non dund rek comme def jug sama bopp rek ak samay ñaani waajur samay ñaani mbokk ak xol bu set voilà li ki des nag ñu bàyyi ko suñu borom rek noonu la rek waaw. ok Mbène Diatta di nekk ndaanaan nag. macha allah parce que Mbène Diatta ñu ngi koy gis ci mariage yi dañuy gis Mbène Diatta ci ngénte yi dañuy gis Mbène Diatta aussi te Mbène Diatta souvent buy woy da nga koy gis kii rek lay yor kora lan moo waral loolu. waaw dama bëgg kora dama bëgg xalam parce que peut-être ci loolu laa toqantiku parce que man loolu laa bëgg daal man kora daf may wayloo xalam daf may wayloo may foo xam nga musique waxtaan waaw musique waxtaan foo xam nga yaa ma gën a xam. kon maanaam daal Mbène Diatta wayam moom da ci joxe waale ay leçon loolu moo tax. waaw loolu la xam nga Papa Thione dafa ne way bu yeddewul yeetewul ay naxaate la comme que yàlla dafa dogal ni ñun ay porteur de voix lañ donc laaj na ñuy voilà ñu jox nit ñi loo xamante ni dinañ ci mën a gis seen bopp comme ni waaraatekat yi di waxee ñu ciy gis suñu bopp aussi ñun porteur de voix yi noonu la ñu war a wayee wala ñu wax loo xamante ni nit di nga ci gis sa bopp donc way moom na yeete rek wala mu yedde. ban relation nga am aussi ak sa morom artistes yi nga xamante ne nii yéen a maasandoo jamono maanaam yéen a ñëwandoo ci musique. waa jàmm rek laa am ak ñoom di santaat yàlla parce que dara ñaawul waaw ndax ku ci nekk li nga nekk yaa nga ci ku ci nekk fa nga ne yaa nga fa ku ci nekk am nga ñu la bëgg kon ku ci nekk jàmm rek daal jàmm laa di nekk ak ñoom. ñu bëri na dañ ñu faral di wax naan Mbène Diatta jëkkër tubaab la am loolu dëgg la wala. waaw loolu duma ci wax parce que xam nga d'habitude dama leen di wax ni leen sama dund duma ko mélanger ak sama liggéey loolu sama vie privée la sama dund la man maa koy dund que Mbène am na jëkkër tubaab que Mbène amul jëkkër tubaab xam nga nit ñi moom ku ci nekk ak sa yëf maa ngi sëy daal maa ngi sëy
Ben Diatta kon madame la yéen a ko déggandoo moom nag nee na du leeral dara ci jëkkëru tubaab la wala jëkkëru nit ku ñuul la am parce que vie privée am la aussi ñu gis ni fi mu toll nii musique bi gis nga ni mu demee te dañuy gis dégg Ben Diatta souvent mu naan artistes yi ñëpp ay xaritam lañ amul xàjj ak seet mais dañu gis ne fan yi musique bi saturé na bëri na ay problème mais yow en tant que porteur de voix en tant que mag en tant que sœur yan conseil nga leen di jox. Mais xam nga àdduna nag ku ci nekk yow yaa xam ni ngay dundee voilà musique bi jaxasoo na que musique bi jaxasoowul ñi ngi ñaan yàlla lépp lu ci ne rek yal na ko yàlla dindi ba mu set ndax musique du làmb damay dégg ñu ni musique làmb la affaire bi metti ma musique du làmb donc ku ci nekk da nga ñëw pour bégal ñi nga am donc mooy côté bi nga doon wax léegi sama borom kër man moo may produire sama yi nga xamante ni moom laay def en Europe ma nekk ci loolu te gis nga boo demee ci festival yi di jouer da ngay gis benn heure bi Mbène Diatta mooy jouer fii ma xuja mooy jouer fii kii mooy jouer fii kii mooy jouer fii te ku ci nekk ak sa scène ak mbooloo bi la yàlla may bu doon fii da naan dafa def bayre wala daf ma liggéeyi wala dafa def loo xam ne nit ñi duñu ñëw ci man fekk na du loolu suñu borom moo bind te yemalewul bu ko ci nekk gëmee sa bopp rek yam ci li nga am yéene nit ki li mu am jàmm am man yéen yooyu ñuy wax man wax dëgg yàlla dunduma ko te gisuma ko daal wax dëgg yàlla voilà ñu ngi noonu. ok ñu bëggoon xam aussi depuis nga dugg ci musique bi est-ce que Mbène Diatta dund na ci lu ko naqari. waaw dund naa ci lu ma naqari dund naa ci lu ma neex mais sant yàlla rek. lan moo la ci gën a neex. waaw li ma ci gën a neex mooy sama première sortie bi nga xamante ni moom laa def Sorano yàlla dogal mu réussite. fees dell réussite bu doy waar fees dafa am ñoo xamante ni sax dañu dugg ñu bari ñibbi nañu maanaam Sorano fees na dell mais ñi ñibbi sax ñoo ëpp ñu dugg loolu nekk sama mbégte donc naqar bi ma si njëkk a am mooy temps bi may bëgg di defal sama bopp di war di dem ay répétition te duma am lu ma paase may dox di dem loolu tamit su ma ko fàttaliku damay sant yàlla parce que début boo gis rek day difficile. voilà léegi boo nekkee nit boo xamante ni bañkat nga gëm sa bopp rek liggéey sa liggéey ba egg fi nga war a egg kon loolu sant yàlla la. ñu ne tamit Mbène Diatta dafa am ay ñoo xamante ne ni maanaam daal ay xaritam lañ xam nga ñoo koy jàppale ci lu baree bari que nekk na ci biir musique bi comme en dehors de musique tey ji boo ñu ci doon limal ñan ngay wax. non mënuma lim parce que ñi ma am ci ay nit yu may teral dañu bari. mais ñoom xam nañ man xam naa yàlla xam na parce que boo limee di nga juum te boo baree ay nit yu lay teral du yoon ngay lim voilà li ci xol yi yàlla moo ko xam voilà kon donc mënuma lim mënuma ni diw ñoom ñëpp maa ngi sekk ñoom jàmm ñi ngi may teral tamit fekk ma ci sama jom ma ànd ak ñoom ci sama jom ak sama ngor ak cër ak respect kon mënuma lim kenn mais ñoom xam nañ voilà. aussi Mbène Diatta dégg naa ne tamit li muy toog Sénégal bëriwul. waa li may toog Sénégal bariwul mais fi ne moom ñoo ngi fii pour l'instant ba mbas mi jeex parce que ñi ngi amoon 3 mois de tournée ay Australie xam nga delluwaat Japon waa ñun chaque année ñun liñ fiy toog sax du bari donc ak Covid bi nii moo tax dara mënul kii donc ñi ngi xaar daal ba yàlla tegg ñu mbas mi. maanaam Covid bi yomb na ci yow difficile comme ni mu difficile ci yeneen artistes yi parce que fekk nañ Mbène Diatta macha allah mu nekk ci fi nga xamante ne nii mooy atelier couture am macha allah yor fi ay employés ñu bëggoon xam ñi nga xamante ne nii tamit ci musique kese la ñuy yëngu est-ce que tamit doo leen jox conseil tamit ñu def comme yow. mais xam nga jarul conseil parce que ku nekk sa magu bopp nga man damay wax d'habitude nit da ngay dugg ci li nga war a dugg wax li nga war a wax. soo duggee ci li nga war a dugg wax li nga war a wax doo am ak kenn problème te yàlla dogal na ni man duma dugg ci loo xamante ni sama yoon nekku ci ñoom ku ci nekk am nga sa xel ki am xelu way ak ki am xelu tëgg am na xelu xool leneen lu mu def donc loolu la rek na ku ne xool loo def rek voilà. loolu daa nga leen di conseil ku ne. mais man aw ma lu ma leen di conseil. mais xam nga mën nga non xam nga milieu bi say xarit ñoo ci nekk say sœur say frère yaa ngi dégg. ku ne yaa ngi def li nga war a def xam nga man loolu mooy sama problème man dafa am yoo xamante ni du ma ci dugg
dafa am ay wax yoo xamante ni aussi du ma ci sori. parce que ñu bëri dañ naan Mbène Diatta dafa réservé. voilà du question réservé wu sax mais nit da ngay maandu def li nga war a def ñoo bokk art bi ñoo bokk musique bi amaana peut-être lii may def ñoom ñi ngi def lu gën a sax ëpp ci li ma nekk kon mënuma leen conseiller damay ñaan yàlla teggul ñu mbas mi ñun ñëpp ñu ànd dellu suñu liggéey loolu moom mën naa ko mais mënuma ni diw defal lii wala maa ngi leen di wax ngeen def lii loolu ci soob la bokk. ñu gis ni fan yii nag gis nga problème bi fi am gëm naa ne li nga ci wax parce que lu ñu wax nga ne. affaire Sonko intéressé wu ma du ma ci wax du ma politicien. mais déglu ba non tu n'es pas politicienne c'est sûr mën nga si bañ a wax mais tu peux donner mën nga jox conseil xale jigéen ñi. non du ma jox benn jigéen conseil du ma jox kenn conseil parce que ku ci nekk sa bopp doy na la. ku ci nekk yaa xam li ngay dund intérieurement ci sa bopp kon dañu nekk ci dëkk boo xamante ni li ma gis mooy maandu dund li nga war a dund def li nga war a def yem fi nga war a yem man du ma dugg ci ay détails te bu ma nit di wax sax di ma wax interview dama naan la boo may laaj ma ci li may liggéey mais aw ma pour di rep di wax leneen ci ay du ma politique gu ma même bu ma nekkoon di politique sax sama yoon nekkul ci yëfi Sonko parce que loolu moom la concerné di ñaan yàlla raxas xol yi ñaan yàlla gën a wàcce yërmande ci réew mi parce que wax yu ñaaw yi bari na def yu ñaaw yi bari na yàq doomu aadama yi bari na loolu mun naa ci wax parce que nit bu nekk nit nga da ngay gis ko am doom am soxna wala mu am doom am jëkkër ñu koy wax ko loo xamante ni mooy loolu nit da ngay xalaat parce que mbub mi ngay sol te jotu la bul ko solo sa nawle du jekk ci moom mais dañu nekk ci monde boo xamante ni kenn xamuñu fan leen jëm te day gën a yokk nag parce que bu xol setul yar bu baaxul boo amul éducation bu normal lu bon rek ngay xam moom ngay xam di ko wax kon damay ñaan yàlla yal nañu yàlla soppi yàlla changé ki barki Nabil Moustapha loolu moom mun naa ko wax mais pour affaire leneen moom basta. loolu nga wax rek baax na ñu defaraat xol yi soppi jikko yi mais aussi bëggoon nañu wax ci lan la nekk Mbène Diatta ci yan projet nga nekk. maa ngi studio di liggéey sama liggéey di ko fa bàyyi parce que album bi dama ko doon génne après anniversaire bi ma voyagé far Covid bi ñëw donc mënuñu génne dara pour l'instant nit ñi am na leneen luñ tal nit ñi ngi tal lu ñu lekk ñi ngi tal lu ñu naan te boo xëyee tiim sa kaas di ndékki am na ku toog amul lu mu lekk. boo toogee di añ am na ku toog amul lu mu añee donc may ñaan rek président de la république moom baay la ndijaay la mag la maam la tout la ñu bàyyi xel rek ci doomu aadama yi nga xamante ni seen ay loxo jotul seen ginnaaw bu ñu mënee yokkal heure bi ba 23h wala ba 22h baax na parce que 21h dafa jege da ngay gis ku jógee di daw fekk na mu ngi ñibbi mais amul sax lu ay doomam war a ndékkee suba amul sax lu ñu war a añi suba te xale li mu mën a muñ mag mënu ko parce que ñun dañ fa jaar ak suñu ndey kon donc damay ñaan yàlla di ko ñaan rek mu may ñu bu fekkente ni mën nañu yokkal rek tuuti heure bi ku ci nekk am ci loo daw boo amee sax sa loo fanaanoo boo xëyee sa njaboot dund ci nga sant yàlla mën a dem ci leneen mais booy dem ci biti bu 17h xasee jot gis nga embouteillage bi am Dakar gis nga li fi am yaa ngi xalaat ban heure laa egg te yaa ngi war a daw ñibbi te aussi di dellu sa kër te ni nga génnee sa kër noonu ngay duggee waate dafa doy waar. voilà loolu moom maa ngi ko koy ñaan suñ ñu ko mënee yokkal nañ ko yokk parce que am na ci ñu mu neex mais am na aussi ci ñu mu metti voilà. ok ñu bëggoon xam nag lan mooy nekk sa dernier mot Mbène. waaw sama dernier moom mooy ñaan yàlla tàppe xol yi rek man toujours loolu laay wax voilà yàlla teggil ñu mbas mi ci nu mu gën a gaawee parce que loo xamante ni dafa ñëw téye àdduna rek ci benn moment téye ko rek téye ko xam nga ñii di dee ñii doo comprendre voilà yal na ko yàlla teggi nu mu gën a gaawee ndax yàlla mën nañu rus parce que même bu ñu baaxul am nañu baax mag ñu baax ñu tëdd ci suñu suuf si rawatina suuf si ma nekk muy kër Seydina Limaamul Mahdiyu fii géej la woon dañuy géej puusal géej gi puus mu randu man ma ñëw bokk ci ñi mu dëkkaaleel kon yal nañu yàlla ruse mag ñu baax ñi ci dëkk bi teggil ñu ko kontaan naa merci beaucoup di ñaan tamit seen site bi yàlla yokk ko mu bokk ci site yi gën a kawe merci beaucoup ok d'accord. ok chers internautes ñoo ko gisandoo yooyu na ngi woon ci seen biir émission Touché ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne nii mooy Mbène Diatta du ñu def nag du remercier ko remercier leen yéen tamit yéen ñi ñu doon suivre. suis habillée nag par gis ngeen sama robe bi ni mu rafetee nii suis habillée par Mounatam boutique prêt à porter
et salon de couture. Numéro de téléphone bi le 77 077 17 64. ok chers internautes nag loolu lañ leen indiloon ñu àndoon ci ak Mbène Diatta Seck ñu leen di remercier di leen jox dig daje beneen yoon ciao. asalaamaaleykum man Wally Ballago Seck yàlla xam na ne maa ngi seetaan info réew mi. hello everybody c'est Astar yaa ngi seetaan info réew mi. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora man Bambaly Seck maa ngi seetaan info réew mi waa info réew mi sàcc nañu sama xol bi de. info réew mi salminima man Oumou Sow maa ngi seetaan info réew mi ay xibaar yu doy waar xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk macha allah info réew mi moo koy bom. info réew mi naka réew mi kontaan naa ci yéen. waa asalaamaaleykum man Penda Guissé maa ngi seetaan info réew mi wax amul dara amul. parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.